et partagez. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi jëriñu ci vidéo yi tey ji nag ñu indiloo leen benn application boo xam ni ñii utiliser WhatsApp la concerné bu ñu envoyé message en WhatsApp daal di koy supprimer ngir nga bëgg a xam message boobu lan lañ ci bindoon toppal vidéo bi. te ñu def télécharge Play Store ginnaaw boo duggee Play Store nga tàppe Whats delete ginnaaw boo tàppee Whats delete kàllaamay anglais da ngay daal di wàcc donte dañ ci gis ay façon application man de bii laa tàmm ginnaaw boo ko téléchargé nga ñëw daal ciy dugg ginnaaw boo ci duggee nga daal di koy autorisé activer code de notification ginnaaw loolu dina la xamal ne li nga doon promettre mat na waaye da ngay activer notification alors notification acquise nga la xamal ne application bi boo ko bëggee def CMA wala nga bëgg ko def beneen code réglage application bi mat na léegi nañu def testé ginnaaw loolu nañu dum WhatsApp ginnaaw ba duggee WhatsApp man danaa envoyé message na lay bind ci sama message naka mu yaa ngi ci jàmm ginnaaw ba ma bindee sama message ba pare boole ko benn emoji damay daal di envoyé 10h18 laa envoyé message bi ginnaaw bu ma envoyé message pare nañ ko tàppe ñu daal di koy supprimer ginnaaw loolu dina la xamal ne message bi def na supprimer kon vous avez supprimé ce message. Ce message a été supprimé ginnaaw boo ko recevoir loolu la lay wax nga daal di dugg gis ne 10h18 da la ko envoyé woon ginnaaw loolu da ngay daal di ñëw ci application ba nga téléchargé ko ngir nga xam lan la bindoon ci lii boobu nga daal di wàcc dugg ngi nii xam ne naka mu yaa ngi ci jaamu la bindoon envoyé wala ko 10h18 30 juillet 2019. loolu moo nekkoon seen vidéo bi tey ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen ci yeneen vidéo.